عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. محمد رسول الله والذين معه الشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوم نيو mbooloo mi fi teew yëpp ci turu sëriñ muy sëriñ Mbacke mii toog ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Khadimu Rasul ñoo ngi nuyoo ci turam di nuyoo ci turu Cheikh Mountakha mi nga xam ne moom jotaayam bii mooy jotaayu Cheikh Mountakha di sant lool ci jotaay bii mu nekk suñu biir rafetlu lool melokaanam ak taxawaayam te ma di ko faral di wax sëriñ Chérif Mbacke sama kóllëre ak moom dafa yàgg ndax moom Cheikh Abdou Diakhaté Cheikh Abdoul Mouhaymin Diakhaté mu sëñ Amsatou Diakhaté maa ngi fàttaliku ëpp na ñaar fukki at ak juróom jëm fanweer kër sëñ Chérif Mbacke mi maa ko doon waxtaan Kazu Rajab kon ba mu kóllëranteeg moom yàgg na kóllëre boobu mooy dox ba tey ñu di ko nuyu bu baax a baax di sant bu baax a baax ci bés bi mu fekkante fekk ay mbokkam ñoom nuyu mbokk yëpp mbokkam yi sant Mbacke te mu daje fekk ñoom di nuyu nag Serigne Ousseynou Fall ibnu Serigne Mouhamadou Moustapha Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine moom tam mu ngi ci jotaay bi taxawaayu Serigne Cheikh Jëmbu Fall kon dafa mel ni jotaay bi am nañ ci yaakaar ndax jotaay boo tudd Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine doomi Serigne Fallilou Mbacke jëmmal ko doomi Cheikh Modou Moustapha Fall teew mbokkam yu baax yi yëpp teew dend ak moom nii ñun war nañoo rafet yu jot ci ne li ñu bëgg yëpp am nañ ko mu mel ni nag noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lii sëñ Abdou Akim Mbaye wax sànq biñ fi jëkkee def waxtaan wi sëñ Chérif biñ ko jëkkee jox micro bi dana jox leen ko sëñ Jaga mi nga xam ne mooy spécialiste su lii kon moom ku ko yittewoo la ku ko bëgg la ndax ñoom ñu bëgg di dégg sëriñ bi ñu bëgg di dégg ak taalibe la ñu bëgg di dégg lu baax ndax moo leen fi taxane kon Mbacke ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax di gërëm sa mbokk yi nga àndal di gërëm Serigne Ousseynou Fall yi fi teew di sant waa daayira bi Baye Fall yi ak waa daayira kuréel yi sëñ Ibrahima Mbeng ak sëñ Abou di sant mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo jóge Londres ak Manchester ak fu waaye mën a jóge rek ñëw fi ngir jëm yàlla ñoo ngi lay siyaare bu baax waxtu bi nag xat na waaye nag danoo bëggoon xool jamono ni mu tëddee gis ne
li alquran doon wax zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas yàq gi bari na ci kàddu ak ci jëf ak ci melo lu bari ngi yàqu ak njullit mi ngi yàqu ak taalibe mi ngi yàqu te ñi gor yëpp ak ñi am pas-pas yëpp ak ñi am yéen ñu seen yëpp tiit nañu fi mu nekk nii ndax li ñu gis moo tax li ñu bëgg a waxtaane tey mooy delluwaat ci pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak jàngaleen ndax kat li des ci jamono bu ñu bàyyee njàngaleem Cheikh Ibrahima rek lépp sëriñ bi rëcc ñu xam naa moo ko waxee nag nga gis ko tekk fay ci wet gannaan déggal Baye Fall ndax Cheikh Ibrahima yéen ñëpp xam ngeen ne nee na Baye Cheikh Jamaa ma ko wax nee na lii sëriñ Bamba yor ku ci bëgg nii ma def man Ibra Fall ngay def wala doo ci am kon li war a jëkk ci murid mooy mu fexe xam nan la Cheikh Ibra defoon ci Touba te léegi ak taalibe nit ñi dañ koy jàngate ni mu leen soobee ak ni ñu ko bëggee ak ni ñu ko gisee ak seen xel fi mu ne rek kenn ku nekk mi ngi jël xelam defe ne mooy ak taalibe jël xalaatam di ko dunde ak taalibe jël bëgg-bëggam di ko dunde ak taalibe jël gisinam di ko dunde ak taalibe te loolu dafa fees jamono del ba kenn ku nekk am nga lu la naqari kon dafa mel ni waxtaani Cheikh Ibrahima mu ngi soog a jot ndax liy tax a dellu ci murid yëpp moo ñu ko jàngal bu ko defee nag ñu sant ci jotaay bi la borom Xalil doon wax rek inna abaha wa abaha xat balaha fil majdi gaayataha ndeysaan darsu boobu dama gis sëñ Sëriñ Mbàkke gis sëñ Ousseynou rek sama xel dem ci njàngale moom ñuy wax ne inna abaha wa abaha xat balaxa fil majdi gaayataha moo daje ci ñaar ñi fi daje tey niki baayam ak baayu baayam àgg nañ ci mat foo xamante ni fi kenn mënu ko weesu gaayataha te sëñ Fallu ku ne xam na fi mu àgg ci mat te ak mat mooy ak julli ak mat mooy ak taalibe ku ne xam ne ci fii Cheikh Mouhamadou Fadal ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mii wéy juru sëñ Ousseynou mii ku ne xam na fi mu àgg ak wëllëreem digganteem ak Serigne Fall kon dafa mel ni bés bi waxtaane diggante Cheikh Ibrahima ak Serigne Touba waxtaane diggante sëñ Fall ak sëñ Mour Moustapha Fall rek mën naa doon bés bi ba ñu fàttalikuwaat lan mooy ak taalibe fàttalikuwaat lan mooy ndono fàttalikuwaat ñi doon dëgg te mérité liñ doon ñan ak nuñ koy jàngatee ba seeni jikko dellusiwaat ci ñun mu mel ni nag sëñ Modou Moustapha Fall ak Serigne Falilou Fall ak Serigne Falilou Mbacké ñoom de dox nañ ci taalibe foo xam ne yéeme na te seen diggante ñëpp ko xam kon ñu tàmbale ci yar bi ak teggin ni muy wàññi ko ñu tàmbale ci jëf ni ñu koy commencé delloo ginnaaw ak di ko fàtte bëgg jël ay wax ak ay masal ak ay teggin ak kenn ku ne boyal sa làmmiñ defe ne loolu mooy ak murid war na noo yaraat suñu bopp ci doxalinu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ndax boo bëggee tàggoog naa fekk dëgg doxalinu Cheikh Ibrahima ngay dox ndax moom moo ko wax Cheikh Ibrahima waxoon na ne maag sëñ Bamba génn si nafiq yi l'islam leen moo ñu fi andi ñu ne ko lu tax mu ne nafiq dem leen bu baax nafiq mën naa julli te soo ko waxee nga gis koo xam ne dana waaw sëñ bi jullikat lay wax nafiq waxuma loolu de dama ne nafiq mën naa julli
suratu munaafiqoon boo gisee mu wàcc ñi nekkoon ci biir lislaam te ay naafiq moo taxoon ñu wàcc. Cheikh Ibrahima nee na naafiq mën naa woor mën naa dem màkk loolu yëpp mën na ko def waaye naafiq du joxe boppam te muy dëgg du joxe doomam du joxe alalam. tey yoonu murit ñaq la ak ñuqi ak ñukki ñett yooyu mooy yoonu murit li ci des fanaan foo dem fekk ko ñaq ñukki ñukki loolu mooy yoonu murit bu ci loolu génnee leneen ngay doon leneen ngay ñuul kon nañ dellu si waat ci njàngat boobu xam ne Cheikh Ibra wax na ne yoonu murit may ñekk ku ma jéggi nga ñekk ku agsi wul fi man maa ngi fi kon bu demee ba nga xamante ne jàpp nañu bésu tey bi tudde ko Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina nañ delluwaat ci njàngatam Baye Ibrahima Thiam nee na moom moo wax ni doom bu ngeen dooni yaaram lu ma wax da ngeen koy bind ndax jamono ngi ñëw boo xam ne bii samay wax dana doy sëkk te bu boobaa ku ni Ibra Fall nee na ñëpp daañ taxaw déglu la ndax xam nañ ne liy faj seen aajo àdduna ak àllaaxira ci samay kàddu la léegi nag dañoo toll ci war a dellu ci loolu delluwaat ci yar bi Cheikh Ibra andi woon delluwaat ci teggin bi Cheikh Ibra andi woon delluwaat ci fàttali nit ñi lan mooy jëf ndax nit ñi jëf fi mu nekk nii dañ ko ginnaawal defe ne ay wax akum njàng ak dégg ay masala mooy yoonu murid loolu bokk na ci waaye loolu du yoon bi li ko andi fii mooy melaw Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina ak ñi ko doon kon li nga xam ne moom la ñu bëgg a tàmbalee mooy Cheikh Ibra nee na sama yoon wi deful lu yàlla diglewul woon déglu leen baax li ma leen di wax nee na ku ko attan moo fi amul woon kon li ngay dégg ci wax ji mooy yoonu Baye Fall Cheikh Ibra ndigalul suñu borom la ci am nañ tàmbalee foofu Baye Fall du ak làmbatu du ne Cheikh Ibra dafa jékki-jékki woon xamul fu mu ne ndax bis bu set ngeen dégg ñu naan mëj sóob la woon ak saalikul mëj sóoba mëj sóobu saalik loolu am na waaye Cheikh Ibra doxul foofu Baye daal jógee bax daas dafa ñëw nuyu sëñ Cheikh Fall Baye góor sëñ bi woo ma ba ma ñëw magi sëñ Ousseynou bi yàlla na ko yàlla yokk leer sëñ bi woo ma ba ma ñëw mu ne ma kii daal da géey la tudd Cheikh Ibra ko tar bi lu mu la wax Cheikh Ibra ko wax ci jëmm yi Baye daal jógee bax daas daal ne ma lu ma la wax ci kanamu sëñ Cheikh Fall ci lam ñu Cheikh Ibra laa ko jël maa ngi toog mu ne ko sa maam nee na moo tax na nit ñi def ndànk toujours ma wax ko baatu def leen ndànk ci Cheikh Ibra kenn ku ne la ngay doxal li nga gëm ko kenn terewuloo waaye Cheikh Ibra ku ci xamul dara doonoo dara ci moom na nga teey te xam ne yàlla faalul li ma yurit la li muy def doomu aadama mënut a xam lépp doomu aadama mënut a xam boppam sax bay xam lépp yàlla boppam kenn ku ne ci ñun ñii am na loo xam ne ku la ko laajoon ci sa bopp doo ko mën a wax wa maa tadri nafsun maaza taksibu ghadan alxuraan nee na benn jëm mënut a taxaw wax la fii bi mu juddoo ba muy faatu lii xew ci moom yëpp kenn xamul waxuma laa ne nga bëgg lu romb nga ne xam ko bàyyi daal liggéey ne ma sëñ Cheikh Fall ngi toog mu ne ma Cheikh Ibra moo ne daaw liggéey ma ne ko faam mu ne ma li xel di xel borom xel yi wuy leen li xel di xel ak dégg wala la ca ginnaaw loolee la ca ginnaaw loolee xeet naa borom xel yu rëy yéen laay waxal bàyyi Cheikh Fall xattaa ba ma ko jëkkee nuyu sëñ Cheikh Fall ne ma demal nuyu ko ma dem nuyu ko mu ne ma foo dëkk ma ne ko Ndakaaru mu ne ma yéen nga fa rek naan c'est pas possible loolu leen dal c'est pas possible la leen ko teg bàyyi leen c'est pas possible
fi ne koo wax mu bëgg laa andil ay aaya bëgg laa andil ay masala bëgg laa andil dégginam bëgg laa andil gis-gisam te Cheikh Ibra nee na li xel di xel yi la ci ginnaaw loolu maanaam xel ni mu gaawee la gàcceel xel loolee la ci ginnaaw man ku ko Cheikh Ibra wax moo ma ko wax ne la ci ginnaaw loolee baat boobu wax sax du ma ko wax dañu gàttul loolu xeeb naa ko daan ne daaw liggéey mu ne Fall mu ne ko raw naa bët raw xel kon képp koo xam ne ki sa bët bii rek nga yor sa xel mu rëy na nga téye ci Cheikh Ibra Cheikh Ibra nekkul foofu sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg tëral yee nañu te moo fi raw nee na na ngeen xam ne Cheikh Ibra kat ak jagle daal nañu ko bàyyi jagleel te gars yi nee nañu moom lañu gëm waaye nangu ñoo bàyyi Cheikh Ibra jagleel ma leen di laaj loolu lan la kii sëñ Touba nee na Cheikh Ibra ak jagle la am nañ ko bàyyi jagleel te gars yi kat ku ci rumundaat ci suuf xam ne doo sëñ Muntaxa du yow waaye da ngay taxaw naan waaw waaye nag nangam kon ñàkk jom rek la nañu góorgóorlu ba xam ne nit ki moom inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan sama benn ku baax daf ma doon firi al adl wal ihsan yàlla dafa digle maandu ak rafetal ma ne ko maandu ci lan mu ne ci li nga xamul ma ne ko rafetal ci lan mu ne ma ci li nga xam li nga xam rafetal ko li nga xamul maandu Cheikh Ibra wax na ne kon foofu ko nit ñi xool moom nekku fa ndax yàlla ëpp na xel ëpp na xalaat mu mel ni dafa andi loo xam ne bu nit ñi bëggee mucc àdduna ak alaaxira ci la ñuy tënku mooy am kilifa bu mat kilifa ba noppi am fullay xam noo koy tànnee boo amee fullay xam noo koy tànnee nga xam noo koy toppe boo amee fullay xam noo koy toppe xam li nga koy topp loo ciy am boo ko xamee ba noppi xam boo ko amee ba noppi noo koy téye ba du la rëcc murit bu jàngatul ñett yooyu na nga xam ne à chaque murit des na kon am murit lu mu jële ci lii dañ koy wax ñëpp xam ko bañ xam ne jëmul ci poosam 305 pounds moo fi defe ñu tàmbalee ko ci liggéey bi buñ fi jógee itam koo xam ne jekk nga ko ci neneen nga laaj ci sëñ bi ne ay jox ko sant nañu yàlla nag bi nga xam ne biñ koy laaj sëñ cër bi moo joxe ndax loolu ci sëñ Fallou la ko jële sëñ Fallou lenn lu baax ci àdduna kenn mus koo def te sëñ Fallou def ci dërëm moom turam bii rek misaal na sëñ Fallou ku mës a liggéeyal lislaam wala nga doon dara ci lislaam loo sori sori yoonu murid fa nga dëkk lu mu sori sëñ Fallou fexe na ba doon dara ci yow loolu sax xam naa ne buñ ko toppoon kooku moom mooy modèle bi nga xam ne julli dëgg mooy Alaaji Fall ndax turam bii ki mu ko tuddee bokkul ak moom dara Chérif Fanta Madi ca Kankan ca Guinée moom la tuddee seen Chérif bi dégg nga boo demee ci këram fekk fa Ahmadul Badi boo demee ci këram fekk fa Ahmadou Rafaay te mos naa gis sëñ Moussa Ka wax ne comme bokkal sëñ Touba duppee na la njaboot duppee na la doom ku bokk ak sëñ Touba bàyyi tudd na la doom ku sëñ Touba gërëm tudd na la doom moom rek la yàlla defal loolu yàlla na leen fi yàlla saxal te aar leen te musal leen kon nag sëñ Fallou dafa doon exemple ci mbaax sëñ Mourou Moustapha Fall bàyyi kii tamit noonu la taxawaatoon ci kër Cheikh yi kon seen ñaari jotaay yu am solo la yëf yi dafa gàtt nag te ñuy bañ a téye sëriñ bi lu yàgg te mu ngi bëgg guddi ñu bëgg rek tënk foofu wax bi wane
xayru kalaam maa xalla wa dal tegtale nañu lan mooy ak njëbbal tegtale nañu lan mooy faj aajo lan mooy fas kóllëre tegtale nañu tamit lan la ñuy wutee sëriñ tegtale nañu tamit ku wut sëriñ ba noppi noo koy toppi kon ku réerati ci yow te Cheikh Ibra mooy misaal mi nga xam ne moom la ñëpp war a roy ci topp sëriñ ak wut sëriñ ak liggéey sëriñ kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp defal ñu tawfeex maa ngi nuyu magum taalibe ñu sëñ Gueye ñu toog sama wet di ko siyaare bu baax a baax mag la te saa bu ñu wootee bis bi dama ko fi gis di siyaare mbokku taalibe yëpp di balu ak ñëpp di wane ne bu góor nañu